ñu ngi nuyu Sénégal yépp di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér. Tey nag li tax ñu toogaat fii ak fàttali la, surtout ñu fàttaliko ñi nga xamee ni ñoom la ñu bokk réew mi sa tey ki nekk si bopp ba nekk président de la République. Président politique am na fu mu yem, politique am na lu mu mën a dépassé, mais mbiru jumaa nga xamee ni néegu yàlla suñu borom la, toroxlu jàkkaarlu ak suñu borom, julli ñaan ko mu may la ak yaakaar. Nit bu faatoo si kanamu jàkk wala jumaa lañ koy teg, jullee ko ñaanal ko suñu borom, dem jébali ji ko suñu borom. Ab sëy buñ ko dee takk si jàkk wala si jumaa lañu dem nas sëy ba takk ko si farata ak sunna. Président di la fàttali ni xëy na boo xamoon wala nga jàng li nekk si biir kaamil bi des na tëkkalee mbirum yàlla ak foox ba tax ngeen dem di tijji ji benn jumaa, ay sabar topp leen, ay jigéen ñu muurul topp leen. Am ngeen doole bi tey bu ngeen bëggoon a mobilisé daara ji yépp, daara yi nekk si biir dëkk bi yépp ak imam yépp, li wër loolu lépp danañ toog di fa wàcce kaamil ba ngeen egsi. Ngeen ubbi ko te yàlla rek tax, waaye di ubbi jumaa di si def ba si defaalee politique. Sa dama jàpp ni bu dee ni Sénégal dañuy bàkkoo ni 95% yëpp ay musulman lañ. Barki démb Idrissa Seck si problème mu màkk ak màkk Bakka bi ñëpp dañoo génn wax. Am ñoo xamee ne sax dañ doon joxe ordre pour que nit ñi dem live wax si mbir mi Idrissa Seck. Tey nag waxuma la live, mais jëli ji télé yëpp ak jug wax moo jot. Ana ñi doon wax si Idrissa Seck, ñu ngi leen di xaar ngeen yee président bi fi nekk ni ko li nga def barki démb si ajuma ji amul benn musulman boo xamee da ko rafetlu, amul fenn fu ñuy inauguré si biir àdduna bi lu jëm si jàkk wala juma mu am ay sabar, am ay tama, am ay jigéen ñuy fecc ba noppi di la bàkkoo naan yaa yëngal gësam. C'est la première fois ba mu juddoo ba léegi maa ngi koy door a gis si fan la amee si Sénégal si président Macky Sall. Waaye nag ñàkk jàng daa wóorul, parce que ku dem bay jaxase xaside yi Serigne Touba yi, dem bay jaxase salaatul Fatiha, dem bay def leneen ak leneen, ëllëg si biir bu ñu sampoon foofu si biir jàkk ji sax ku dugg pàkkar ñuy génn sa borom dugg duñ ko wedd, parce que ñàkk jàng la. Mais li ngeen def jekkul jaaduwul. Mais nag képp koo xamee ni jëloon nga micro wala tàllal nañ la benn caméra wala dëpp nañ la ab téléphone nga doon wax, waxal si lii. Ñii ñu nekkal nii dañoo man dem ba nga xamee ni seen bopp yi dama yaakaar ni am na lu ci nekk, parce que nit ki boo jàppee ni falu rek mooy tax nga am li nga bëgg, si loo jëm rek di nga ko politique. Mais néegu yàlla yi bu leen ko boole si politique, bàyyi leen jàkke yi ak jumaa yi ngeen di tabax di ko disséné ak peinture comme couleur APR. Yàlla bëggul loolu. Kilifa diine yi lu waay waxoon Idrissa Seck tey na nga jëlaat nga génn taxaw wax ko, parce que fii si réew mi 95% yëpp ay musulman lañ. Fii la Cheikh Ahmadou Bamba tëdd rayante ak tubaab yi ba dem ba dellu si waat. Fii la Alhaji Malick tëdd, fii la Seydina Limamoulaye tëdd, fii la Baye Niass tëdd, fii la Boukounta tëdd, fii la ñëpp tëdd. Tey nag ñuy dem ba nga xamee ni suñuy inauguré léegi juma sabar yi day jug, cóol yi jug, feccikat yi jug, tama yi jug. Ñu topp ko di ko woyal si wetu jàkk jeeg juma ji yaa yëngal gësam. Bu dee ni yaa yëngal gësam, yàlla ngi ñëw 2019 bii ñu dugg nii soreetul dara, léppay jeex si kàttanu suñu borom. Yàlla nañu yàlla may xolu muñ ñu muñ leen rek, te xam ni la daloon firaw na lu ko gën a piir dina leen daw. La ko jëli moom si nguuram si biir këram la jógee, sallu ko bett la des na leen bett bu boobaa. Li ngeen def ak na ngeen ko tëggee si sabar yi, yàlla na ko yàlla tëggee
ci at bi ñu nekk ni ba ben xop wala ben élection du ngeen ko fi gagne wassalam.